bu ci sart yi dajee la ngeen séq yéen ñaar te nga ameel ko mu ameel la mën naa aju ci wurus ak xaalis, mën naa aju ci marchandise, mën naa aju ci ñam. bu ci sart yi dajee mën ngeen caa rakkati konte. foofu nag anam yu bari lay doon, moom la ñu bëgg a teqale. waaye mën ngaa njëkk a xool lim njëkk a wax ne yaani àndal muqaasata fi dayni jaa'isatun iza tawaffarat shurutuha wa takunu fil ayni wal hardi wat tahaami bi an yakuna laka ala zaydin daynun wa lahu alayka daynun fa kullun minkuma yatruku li saahibihi ma alayhi fi naziri ma lahu alayhi wa yuqaasisuhu bima alayhi. loolu mooy ràkkatikoo ci wolof rek. nga ameel ko bor mu ameel la bor, kenn ku ne wàcce sa moroom lam la ameeloon ngeen ràkkatikoo. ndegam nag ràkkatikoo woowu mën na am ci nga ameel ko kee mu ameel la kee, mën naa am itam ci nga ameel ko marchandise mu ameel la marchandise, mën naa am itam ci nga ameel ko ñam mu ameel la ñam. kon mu teqale ko benn benn te njëkk a tudd kee. fama anam ga nga xam ne yàkkoo naa ni danañu nekke ñoom ñaari bor ya bi ci moom xay na ndikkee fus ci la teqaleef na ko ilaa mumaasirin jëm ci aji yemoonte wa biix ci laafin ak boroomu wuute. su fekkee ne ñaari bor yeen bëgg a ràkkatikoo day wurus ak xaalis ñu koy tuddee kee. mu nekkoon dañuy seet ba xam ak wuute am na ca wala ak wuute amu ca, ndax buñ ñàkkee day yóbbaale wurus ak xaalis. kon ñaari bor yi ngeen bëgg a ràkkatikonte mën naa yemoonte képp ci lu ca nekk di wurus dong mbaa muy xaalis dong, ba noppi nag tolluwaay bay benn, piri ga ak ñàkk piri itam di benn. kooku mooy mumaasil. wuute ga nag mooy lee doon wurus lee doon xaalis, wala wuute ca naw fu bala muy façon ba. mën nañu wuute itam ci lee gën a pire lee gën a ñàkk pire. mën nañu wuute itam ci tolluwaay ba, li ëpp lee ñu bañ a tolloo. ci kaw loolu nag kon bu njëkk a wax bu ñu wuutee ñoom ñaar famaa loo xam ne ixtilaafun ak wuute waxu loolun ak sig dele xammahoo matale na ko yajuus dana dagan fii ci moom sarfuma wàcc la nga xam ne fi dimmati nekk na ci baat, mooy nekk na ci aw loos. bi mu njëkk wax mooy bu fekkee ne kee nga ko ameel kee la ameel waaye dañoo wuute, lee day wurus lee di xaalis, waaye kenn ku ci ne waxtu wa nga war a fay sa moroom ak sina. mu ne kon daañu nangu ngeen ràkkatikoo rek, kenn ku ne la waroon moroom ma mu ameel ko moroomam wàcc na ko, kenn ameel ci sa moroom dara. degam daal moom lee wurus la lee xaalis la te ñaari bor la yoo xam ne bu ci nekk waxtu fay ga jot na, man ngeen ràkkatikoo. ndax dañ koy tudde sarfuma fi zimma, maanaam da ngeen a yecc konte wurus ak xaalis te du lu ngeen jokkalante ci ay loxo, day rek lu ngeen gàddu woon ci seeni loos. boo seetloo li mu ne ndegam ñaari bor yépp seen waxtu fay jot na te ñu wuute ci anam gune, mu ne kon mën ngeen ràkkatikoo, dara nekku ca. kon da ngay dugal rek ba ñu wuutee ci façon, lee nekk wurus leneen la nekk xaalis, ak ba ñu wuutee ci piire, maanaam kenn ka gën a piire moroom ma. soo ko yemalee foofu moom juróom benn tomb lay doon te yéppay dagan. ndax boo nee wuute nañ ci lee doon wurus lee doon xaalis muy benn tomb, nga ne ñu wuute it ci lee piire lee ñàkk piire, loolu ñaari tomb la. nga teg ci ne ñaari bor yi kat
la taxoon ñu amlante ko benn muy jaayante wala muy ablante ngir yàlla wala benn ba bàyyi ko ci jaayante benn ba bàyyi ko ci abal rek ngir yàlla. 3 moom multiplie 2 6 lay doon 2 it multiplie 3 6 lay doon. juróom benn tomb yooyu moom yëpp a dagan waaye nag boo ko yaatalee faaw mu soppiku juróom ñeenti tomb yoo xam ne ni taalifkat bu waxee da ci dugal yett yoo xam ne moom du dagan ndax bu ne dañoo wuute ci wet gu ne yetti xeeti wuute ñoo am wuute ci façon lee nekk wurus lee nekk xaalis ak wuute ci gën a pirahante maanaam lee gën a pire morom ma ak nag ëppante ci ab lim wuute ci ab lim ëppante ci ab lim nag moom la borom sara bañ a dugal ndax bu ko dugalee moom li mu ne anam yëppay dagan du amati ci misaal ay dërëm la lee ay dërëm la lee nekk fukk lee nekk fukk juróom dañu nangu ñu ràkkati koo ca ndax dañ ne woon wecciku xaalis ak xaalis mbaa wecciku wurus ak wurus dafa war a doon rek loxo ak loxo dañ yemoonte képp képp kon wurus wa muy xaalis ba bu fekkee ñaari bor yi dañu wutee mooy ëppalante lim kon boobu moom duñu ko mën a ràkkatikoo soo bëggee daal dugal lépp moom aw mu soppiku juróom ñeenti tomb da ngay wax ne ñu wutee ci anam gune moom nañu wute ci lee di wurus lee di xaalis muy benn tomb mën nañoo wute itam ci lee piire lee ñàkk piire muy ñaari tomb mën nañoo wute itam ci lim ba benn ba gën a bari moroom ma tangoog nga ne ñett yi kat bu ci nekk aw mu soppi ku ñett ndax lu mu ca mën di doon ñaari bor yi nga xam ne am lañ bëgg a ràkkati ko benn am lante woon ko ci aw jaayante xam ne yaar yëpp jaayante la woon baa yaar yëpp bëlante ngir yàlla la woon walla benn ba bàyyi ko ci jaayante benn ba bàyyi ko ci abal rek ngir yàlla xam ne fois moom defu lay doon ñoom ñeent yooyu nag ñoom benn ñu waxoon léegi rek mooy dagan mooy ba ñu wutee ci lee di wurus lee di xaalis mën nañ koo ràkkati ko ak lu mën di ëppante ndax wecc ko wurus ak xaalis moom ñu koy jàppe loolu bañ ci ëppalante ñu tudde sarfuma fi dimma tey kenn ka gënee piire rek moroom ma waaye lim yo moom tolloo na boobu it mën nañ koo ràkkati koo ci doon ñoom moo ne xeet turam yoo xam ne ñu koy tuddee muhammadiya mu daa piire am yuñ daan tuddee yasidiya mu daa ñàkk piire bu kenn ka amee lee moroom ma ku ci muhammadiya ka amee moroom ma ku ci yasidiya mën nañ koo ràkkati koonte ndax da nga ne woon xaalis ak xaalis wurus ak wurus moom su benn ba piire benn ba ñàkk piire itam tax koy wecc konte mën a ëppante daa war a yemoo képp képp tey loxoog loxo lu dagan nag mooy ñu wute ci lim ba bu bëree dus ngay tudd ay dinaar te dafa ameel kee fukki dinaar yu foor ameel kee ko juróom fóorut mbaa nga ne bu dee xaalis kee dafa ameel kee ki dërëm ci muhammadiya muy yu foor ameel kee fukki juróom ci yasidiya muy yu fóorut wanteeg lim ba mooy tax moom nangu ràkkati ko ndax bu doon ci weccoonte kenn du ko nangu ashhabu sëriñ bi wax ashhab a inun aji wax la bi man in ci ak tere yi taaxuri lazi yéex ak la nga xam ne maasilu
dana yemoonte akaana ak lu mën di doon nag ñu juróom benni anam yoo xam ne xëpp da caa wuuteeg ibnul qaasim ay xëpp aaye ko ibnul qaasim moom daganal ko mooy ñaari bor yi moo képp moom anam gune te nag lenn la tu fayam jot bés waxtu fayam jogut mbaa nga xam ne sax ñaari bor yi amu ci benn boo xam ne dañ ko war a fayee si na boo ko di seet juróom benn tomb lay doon ndax ndegam am ñaari bor yépp amu ci benn bu deleeb aksi ab tomb la bu fekkee ne itam benn bor ba fayam jot na ba ca des bés deleeb fayam jotagut ba tey ab tomb la muy ñaar nga ne nag taxoon tam ñu amlante ko yaar yépp doonoon ak jaayante la yépp noon amlante ngir yàlla la ba bàyyi ko ci jaayante ba bàyyi ko ci rek ngir yàlla boo ko multiplier ci 3 6 lay jox te itam multiplier 2 lépp 6 lay doon juróom benn tomb yi daal moom lépp da koy aaye xaasim moom di ko daganal tafaqaa dëppoon na ñoom yaari kilifa ya laa jawaasil di saafi ci daganuk ràkkatikoo ga fil la bay ni ñaari bor yi nga xam ne fil la bay ni tafaqaa dëppoo nañu fil xolooli ci dik waxtu ga alxolool moom la ñuy firee ay mooy waxam aksi boo ci xàll wàcc na su fekkee ne bor yi ngeen lante seen diggante ñoomoo képp te it cene dañ ko war a fayee gina wuteleeg waaye nga waxoon ci fa waxtilaafun booba wute woon ñoom ñaari bor ya bee di wurus bee di xaalis bi loolu nag moom ñoo yemoo képp ci wet gu ne te it ñoom ñëpp la waxtu fay jot kon moom da boog ibnul qaasim yëpp maase nañ ci ne din caa ràkkatikoo nga xam ne fi la yaari kilifa yëpp su na koo ràkkatikoo moom ci tomb rek la mën a doon ndax ndegam ñaari bor yi wonte képp ci wet gu ne tey rekk ne la taxoon ñu am leen te am lépp di ak jaayante maanaam lépp doonoon ak ablente ngir yàlla itam nag lenn la doon ak jaayante leer la doon ngir yàlla boo ñëwee ci saraa bi la ko ni mu toll ci anam koo mën a jàpp mi day bari ba mat 36 tàmbalee ci yaani ann al muqaasata fi daynayni ida kaana min aynin fala yaxlu alxaalu imma an yakuna muttafiqayni fi nsi walqadri walsifati aw muxtalifayni fi ahdi thalath bihi 4 suwar te dëkk wax ne danga ko ameel kee mu ameel la kee mu tudd ñeenti tomb te mooy lim ko ameel ak lim la ameel wóotante ci genn wet ko danga koy tomb benn tomb ñoo yemoonte ci wurus la lee wurus la te ci tolluwaay bi niki lee fukk la ñoo yemoo ci daa ñàkk ga pire wuute nag moom ñetti tomb mu ànd ak benn boobu ndax da ngay wax ne mën nañoo wuute ci lee nekk wurus lee nekk xaalis nawxu lay tudd nawxu façon su boo ko waxee mooy kee mu yóbbaale yaar yépp teqal lu ci nekk nga wooye ko an nawxu façon
wute ca façon ba wurus lee nekk xaalis wute ci tolluwaay ba leen ku lee nekk fukk ak juróom mën nañoo wute ci ba lee piire lee bañ a piire gi moom ñett tomb lay doon benn tomb lay doon moo tax mu ne fa haadihi arbaxu suwar loolu ñeenti am la wannaani imma min bayin aw min qardin aw ahaduhuma min bayin wal axaru min qard talaasatun fi arbaxa bi xashrata suura ñaar yi nga xam ne moom ngeen am lente noonu mën naa am te tax ngeen am lente ko yaar yëpp ak lente yàlla moo ko waraloon mën naa am yàlla ko waral benn ba jaay ko waral kon ñetti tomb la su trois nag multiplié ko ci 4 yi nga waxoon léegi muy 3 fa 4 12 la moo tax mu ne kon loolu day doon mag ñaar wa fii lin imma an yaxilla addaynaani huma yaxilla maan asatun fi wa talaatiina suura douze la douze yi faaw ma multiplié ko 3 da ngay wax ne ñaari bor yi ngeen séq seen diggante benn nga ñoom ñëpp mu fay jot ne amu ci boo xam ne waxtam jot na mu ñaari tomb nga ne ak na ba dem jot ba ca des waxtu fayam jotagut kon 3 boo ko multiplier ci 12 mu daal lay jox 36 falwu allasi ammahu wa shamilahu al ixtilaafu fi l jinsi يعني النوع كذهب وفضة أو صفة كدراهم محمدية بدراهم يدية رديئة في القدر كان ناني حالين يجب فيه صرفا في الذمة أو مبادلة ما في الذمة su fekkee ne ñu bor yi ca façon ba niki bor la xaalis mbaa ñu woote ci ko piré ñoom ñu tuddoon muhammadiya ñoo gënoon a piré ñun yasiya jamaay nag muhammadiya te amel moroma darahim yasidiya ca baaxaay ba waata ba banaa noonu waaye fekk na ñaari bor yépp moom fay agsi na bu kenn ko ameelee moroom ma wurus kenn ko am moroom ma xaalis nga xam ne kon ca nawxu ba façon wuute woon kati ko ñu koy tudd sarfuma fi zimmati ndax lee wurus la lee xaalis la su fe nag ci piire ga mbaa ñàkk ga piire lañu wute rakkati ko ñu koy tudde mubaadala ndax dañ ne woon dente ci kese mbaa wurus kese dente ci kaw wàññi dañ koy tudd mubaadala bu doon ci peese mu tudd muraabala loolu wees nga ko ci gannaaw te tolloo ca way wa di ko leeral ne borom sara bi moom dafa tudd tomb ya dagan bàyyi amee ne ay nag kenn te ci wur xaalis façon ba benn la mu amee la wurus ko xaalis mu amee la xaalis wóor ma nga amee ca lim ba moom ngeen ràkkatikoo ko bor bu ci ne waxtu fayam jot na itam ndegam bi xas na ëppante rek
ràkkatikoo ndax doon ci wet duñ ko mën a joxante sart xaalis wurus ak wurus képp moom la yoo xam ne yépp ay def juróom-ñeent moom mooy bu ameelee moroom ma benn diinaar moroom ma ñaar moroom ma fukk ke ameel ko fukk ak juróom xam ne kon lim bi ëppante na moom doxoon ñu séqante bor yi mooy ak di benn tomb wala ablente ngir yàlla muy ñaari tomb wala lenn la di ablente lenn la di lebal ngir yàlla mbangoo ko mu ci mën doon bor yëpp seen waxtu fay jot na bi ëmb kenn jot yi waxtu fay nga teg ak kenn waxtu fayam jot kenn waxtu fayam ñàkk jot boo ko multiplier 3 moom 9 lay doon nanu ngi yoo xam ne mujj la juróom-ñeenti anam yi ak fukk ñaar yi nga xam ne itam araam doon ñaar yoo xam ne yëpp yu aaya la yu araam la ana nag fukk ak juróom da ngay weñ bi nga xamee ne boo aaye te ibnu ci moom daganal ko dañoo topp ibnul qasim loolu la ngirum Malik jàpp loolu mooy ñaari boy yemoon képp boo xam ay jotut mbaa ñu bor yépp amu ci kenn ku waxtu fayam jot la woon la kon mooy dangaa waxoon ne mën naa ñaari fayam jotut kenn ka waxtu fayam jot ka ca des waxtu fayam jotut muy ñaari tomb nga lam ci mën doon ci ñaari tomb yooyu kenn la taxalante ko di ak jaayan wala ablente ngir waa benn ba doonam ak ba ca abal yàlla boo ko def 3 fois 2 6 juróom beneen ci dagan gi ndax topp ibnul qasim aa xamee ne ñaar bokkoon nañ ca déggoo ne dagan na te mooy ñaari bor yi noppi waxtu fayam jot na ñett tomb lay doon ndax da képp ko benn muy ci jaayan wala ñaar yëpp dig ablente ngir yàlla benn ba doonoon ak jaayante ba ca doonoon abal rekk yàlla anam yi ak juróom mu juróom-ñeent boo ci nag juróom benn ya nga njëkkoon wax ne dagan nañu wala mooy ayam jot na te ñu wute woon ci façon lee nekk wurus lee nekk xaalis ñu wute da nga misaal darahim muhaddiya ak darahim yasidiya boo noon juróom benn yu dagan la benn mooy ñu wuute woon ci li kii ameel kii wurus kii ameel kii xaalis mbaa ñu noo piire ñàkk piire te ko ñaar bu ci nekk faaw mu sot ñett ndax da ngay wax bu mu ci mën doon la taxaw te ko di ak jaay woy ab lente ngir yàlla waanoon ak jaayante ka ca des doonoon abal rek ngir yàlla
te loolu moo koy def juróom benn mooy anam dagan mooy anam daganut boo ko boolee nag muy 36 nga xam ne moom lañu waxoon loolu moo nekk ci boog ñaari bor yoo xam ne bu ca nekk am wurus la mbaa xaalis wa zaaka lu xal la dagan na fil arami ci yaari marchandise ya lali du caagéenu yaari kem ya di laaj foo xam ne bokk nañu ay ñoom ñaar maanaam kenn ku ne waxtu fayam na aw taqa wala dëppoonte al ajalu àpp ba soo ko amelee marchandise mu amee la marchandise te mën a dàkkatikoo mooy su fekkee ne ak lam la am bu mel ne nga ameel ko xeetu tiise moom la xeetu jur lu bokkut ak wurus xaalis ak ñam rek da nga koy dëgal ci marchandise ndegam moom mën koo ràkkatikoo mooy ab fat aksi na kenn ku ab payam ci waaye yëpp waxtu ak siwut waxtu la rafaye ak siwut waaye yéen a yem la mën ngeen ràkkatikoo ay daal mu kenn aksi kenn ka dem ak siwut wala kenn la ci teyit dele fat nga xam lewu leen dele ndax bu fekkee ne yaar ndiis yi ñoo yemoo képp ñoo yemoo xeet yemoo qualité ya tolluwaay kooku moom saa yu ne duñ seet ba lan ngeen am ko dadik jaayante wala ne ak abal la woon ko doon moroomam ngir yàlla wala kenn ka ba ka ca des bàyyi ko ci abal ngir yàlla duñ ñoom ñëpp la si agsi wala kenn ci deleem agsi wut wala kenn ka agsi na ka ca des deleem bañ a agsi moom daal ndegam xas liñ dëppoonam gune rek dàkkati ko nga saraay bi gàtt ngir mu noppal la danga koy tënk ci yaani al muqaasata fil ardayni gayril mislani ka thawbin wif aw wa imaamatin jaa'isatun bi sharti xuluuli dayni maan aw tawaafuqi ajalihima xiit المالك الرحيم في الأكمان كرمني في مودي